bu ci nekk journal yi jëfandikoo nañu ko ngir yeggeñu la xew démb ca Sacré-Cœur ubbil yéenekaay bi docteur Falla Paye dib dentiste moo pikiir poson ñetti doomam ñu faatu mulbati ko xaru ñetti doom yi yéenekaay bi nee nañu kenn ki Mohamed Paye la tudd amoon fukkeet ak ñett keneen ki Ndey Faatu Paye fukkeet ak benn ki ci des Thialis Paye amoon juróom-ñetti at l'Observateur nañu ndaw si mu amal doom yi moom waa ji ñu naan ko Ndey Awa Diagne dib gynécologue ñoom ñaar ci instance de divorce la ñu tolloon bu waa ji bëggee gis doom yi ndaw si da ko doon xañ bu waxee mu ne ko dañuy jàng seeni leçon ba keroog docteur Paye teg ko xel ne ko dama bëgg ànd xale yi dem sali week-end ji ndaw si jël xale yi jox ko mu yóbbu leen ca cabinet dentaire ba nekk ca Sacré-Cœur xale bu ca nekk mu pikiir la posen nga faatu mu tëral la dugg ci biir bureau tëju fa rey boppam ndaw si doon nettoyé barab ba di femme de ménage ba moo ca yem yéenekaay bi di l'Observateur nañu waaye moom docteur Falla Paye laata mu doon def jëye ji mu def bind na ab lettre bu gudd bàyyi fi ca lettre ba nettali na ci fukkeet ak juróom yi mu sëy ak ndaw si te lépp di souffrance ci moom dem na bay xamle ca lettre ba ne bangi jabar ji jiital famem ginnaawal ko moom muy jëkkëram taxoon na moom ndaw si mu xañ ko boppam ci diirub weeru yàlla bu teg fukki fan ak ñaar la Sénégal nañu jëyee juree ci Sacré-Cœur démb ci dimanche ji médecin bii di Falla Paye moo rey ñetti doomam ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor ba noppi na xaru teg ci divorce gi mu jëmoon ak jabaram bokk na ci li ko naqari Vox Populi nañu moom docteur Falla Paye wax na ci lettre bi mu bind bàyyi fi ne sëy bu mbëggeel amul ak njaboot waru cee sosu te loolu moo am Ndey Awa Diagne musoo maa bëgg roue de secours nga ma jàppe libération nañu ci yi mu bind bàyyi fi moom docteur Paye am na fu mu ciy waxee ne li mu def réccuwu ci dara te bu ko kenn gisé journal bi dolli ñu ci ne bi ñu koy fekk mu faatu li ñu gis moo di dafa dagg sidit yi fekk nañu ci wetam cendrier bu def ay migo cigarette ba fees dell libé xamal ñu ne bi mu nekk instance de divorce moom ak jabaram ñuy yéeg ak a wàcc ci la tribunal jëlee xale yi dénk leen seen yaay moo amee woon garde ba Le Quotidien Sud Quotidien ak L'Info ku ci nekk ci ñoom xëy na appel xibaar bi ci xët mu njëkk ñoo bokk nu ñu ko bindee mu di docteur Falla Paye faat na ñetti doomam faat boppam teg ci ñu teg tiis yu fi suuf te wax ci yeneen yu yéenekaay yi xëye bokk na ci wàllu politique ak Sud Quotidien mi ñu wax ne waaye Yewwi Askan Wi yeewu nañu ba dëgër taxaw ci bañ lànk kandaare seen liste ñuy rejeté ci diiwaan yu bari ci réew mi Déthié Fall mandataire national bu Yewwi Askan Wi dañuy wax ne xel xalaatul lu ni mel ñu koy bàyyi muy jàll Khalifa Ababacar Sall ne ko ci wet ga bu dee dëgg rek la ñu bëgg a dégg mbir yi luusa nga ca ñoom waaye Yewwi Askan Wi sud nee nañu lépp nag préfet yeeg sous préfet yi la ñu ko jëñ source nañu bu ñu waxee ci cas yi leen tax di wax bu noppi nañu xam ne am na yeneen ñetti cas yu leen di xaar ndax ca Kolda seen liste ba rejeté nañu ko ca Salikégné rejeté ko ca Dioulacolon rejeté ko ca Tankanto Escale Le Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay ñoom waaye Yewwi maire bu futt la ñu def dem songi préfecture yeeg sous préfecture yi toogaanu leen sikki mu leen loolee la ñu nar ci seen janoo bi ñu doon def ak taskatu xabaare keroog samedi yéenekaay bi nee nañu dégg nañu fa Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ñuy sàkku ci askan wi ñu mobilisé wu taxawu Barthélémy Dias mi ñu woolu ca yoon fukki fan ci weeru novembre lise ko nañu convocation bu Barthélémy Dias ak li ñu ko bëgg a méngale candidature am ca bopp mairie bu Ndakaaru procureur général di Lansana Diabe weddi na ko ba mu set wecc dàq na wax ca ba wax la cay dëgg ci communiqué bu mu def ci la leerale ne Barthélémy Dias bi muy xam ne fukki fan ci weeru novembre ca la war a wuy ji yoon booba doonagul candidat ca mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias xamoon na ko depuis le 7 juillet 2021 journal L'Info mel ne ku naan ñu ñoom waa Yewwi seen waxi keroog ji dootuñu ko defati ndax waa Benno Bokk Yaakaar dal nañu ci seen kaw bu baax a baax ba mu saf sàpp mu di li ñu waxal nguur gi ci seen liste yi ñu rejeté di li ñuy wax ci cas bu Barthélémy Dias kaddu bi Abdoulaye Diouf Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne maa ngi woo fukki commune ak juróom-ñeent yi nekk ci Ndakaaru gi yépp ñu taxaw ñàkkante ko ndax duñu nangu ay nit bëgg ñoo fatt tere justice bi wala administration bi def liggéeyam loolee moom duñu ko fi nangu na leer nay leer di waa Kër Diop si convergence patriotique pour la justice et l'équité gi yóotu mairie bu Tivaouane La Tribune nee nañu am na meneen mbër mu mag mu leen fekk si ngir jàppale leen góor gi Massamba Boy la membre fondateur bu parti Pastef ci Tivaouane dem na ànd ji ak Demba Diop si ci local yi déwén yi ren ji sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne Sénégal waneeti na boppam ci tournoi Lutte CEDEAO bi ñu doon def ci Ndakaaru Sénégal moo gagné final bi réewum Niger la ko doon xëccool gagné ko ñeent ci benn yéenekaay bi nañu bii mooy juróom-ñetteelu yoon Sénégal di gàddu raay